الحمد لله رب العالمين. يقول في كتابه الكريم: وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. أحمده وهو الحميد المجيد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله العظيم، وأحثكم على طاعته. أما بعد، أيها المؤمنون الكرام، خطبتنا اليوم عن الخصلة الثانية من السلاسل المنجيات كما جاء في الحديث النبوي، وهو القصد في الفقر والغنى، ومعناه أن يعتدل الإنسان في الإنفاق في حالتي الفقر والغنى، فلا يكون مسرفا مبذرا ولا بخيلا مقترا، لأن بتر الغنى ربما جر إلى الإفراط، وأن عدم الصبر على الفقر ربما أوقع في التفريط. فالقصد والاعتدال فيهما هو المطلوب. قال تعالى: والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. العبد المسلم ليس حرا في إنفاق أمواله الخاصة يسرفها كيف يشاء، إنما هو مقيد بالتوسط في الأمرين: الإسراف والتقدير. فالإسراف مفسدة للمال وللنفس والمجتمع، والتقدير مثله حبس للمال عن انتفاع صاحبه به وانتفاع الجماعة من حوله. والإسلام وهو ينظم هذا الجانب من الحياة يبدأ به من نفس الفرد، فيجعل الاعتدال سمة من سمات الإيمان. قال عليه الصلاة والسلام: ليس الغنى عن كثرة العرض، ولكن الغنى غنى النفس. جنتن يلني الله مي برم بن ديفيه ngi wax ci terem bu tedd bi ne te ngeen lek tay nan te bu len yax ndax mom yalla suñu borom de beggul yax kat yi ma ngi koy sante te moy ku santu ki diku mag ki tay sedine amul ben bur bu no wara jaamu deug kudul mom yalla ma ngi kay sedeli tim wetaay ci ngorom bu ko ak ken tay sedene suñu sang muhammad ab jaamam la dib yonentam yalla sunu borom no lay ñaan nga doli teranga ki xewal doli mu ciak barke ci sab jaam di sab yonnante muhammad ak ñu ñum ak sahaba mbole sen ma ngi len di denk yeen jaam yalla yi ma ngi kay denk it sama bop ak ragal yalla mu maggami te di len ñaax tim ci topaka ginnaw lolu yeen way gem yu tedde yi suñu khutba tay bi mu ngi aju ci ñaarel melo ci ñetti melo yi nga xamanteni ñoy muccel comme ni mu ñëyo ci hadith nabawi bi té moy al qasd fil faqri wal ghina moy yamalé def lu yam ci jamono yi ñak def lu yamit ci jamono yi kom té manami moy nit ki yamalé ci li nga xamné mom lay dépenser mu yamalé ko yaxanal ko def ko mu doon lu tollok juste li nga xamne moy la mbir ma lacc mo xam ci jamono yi ñak la wala ci jamono yi omal nga xamne nit ki day moytu eppal ak di passer passeré def lu upp ak di passer passeré day moytu itim nay ak ngott ndax dem ba yegg ne da nga omal man na yobbe nit ki ci muy dépenser lu upp lo xamne man na ñak
ragal ak ñakki ti man na yobbe nit ki ci mu ngot ba beña dépenser lamu am bu ko defé nak ak yamalé ak ak digg doomu moy liñu sakku ci lolu té moy nek ci digënté ñaar yoy beña ëppal bay faf yakh waye beña ngotte itim ba faf beña def dara té lolu nak mom lañu alquran jangal yalla suñu borom bu magge mu ngi wax di tagg jaamam yi nga xamné am nañ melokan wu digg doomu wo ci niñu jëfëndiko li ñu yor ci waxtu koom ak waxtu ñak yépp mo waxne wal lazina iza anfaqu ñi nga xamne bu ñuy dépenser lam yusrifu duñu ëppal walam yaqturu duñu ngot wa kana bayna zalika qawaman dañuy nekk ci digënté ñaar yoy bu ñu défé rek doone ëpp na waye doone itim yees na ci digënté ñaar yoy lañuy nekk jaamub yalla bi nga xamne julit la nak da fay gëm ne mom momul bopam nonu itim lay wara gëm ne amul sañ sañ ci jëfëndiko alali bopam numu ko neexek numu ko soobé ndax dafa wara xamne mom ñu ko teunk ci digg doomu ci digënte ñaar yoy ñu ko teunk ci mu nekk ci digënte ëppal ak ngott manam du ëppal du ngott day nekk ci digënte ba ndax ak ëppal ak xam yaax da fay jur loraange jo xamne day dal ci alal ji day jurit loraange jo xamne day dal ci bakken bi di dalit ci société bi nak nonu itim ngott gu ëpp itim nga xamne day tax ñu jël alal yi tejj ko kenn du ko genné lolu day té borom alal ji ci bopam jëriño alal ja mbolo mi nekk ci wétam itim duñu jëriño alal ja l'islam nak bimu djublo ci organiser wala wow ci dunduk nit ñi mu ko tambalé ci bakkenu nit ki mu def ak digg doomu ak ak yamalé mu don mandar ga don melaw ngëm yalla motax sax gis nga loolu la yalla taggé jaamam yu tedd yoy nga xamné ñoy jaami bopam yi mu seddo fétalé len bopam mu taggé len né ñom dé bu ñuy joxé duñu ëppal duñu ngott kon loolu mandar ga ngëm yalla la yonentibi alayhi salatu wassalam xamal nañu ci hadith né laysal ghina an kasratil ar mune am kom nekul ci bari ay bien bari ay alal walakinal ghina ghina an-nafs mune way nak am kom deug deug moy doylu bakken moy ki nga xamne limu amakas neew mom gis na ne doylo nako ba yekne ba jappane mom ñakul dara lolu modi am kom barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى بر جواد غفور رحيم الحمد كل الحمد لله تبارك وتعالى أحمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أيها الأحبة المسلمون القصد في الفقر والغنى صفة من صفات المكرمين من عباد الرحمن وهو علامة رجاحة العقل وحسن التدبير وامتثال لإرشاد الله عز وجل القائل ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا من أراد النجاة من انكشاف ستره هنا في الدنيا فعليه العمل بموجب هذا الإرشاد النبوي القصد في الفقر والغنى كم من إنسان ضيع ما كان بيده وأصبح يستلف من هنا وهناك أو يمد يده للناس يطلب العون منهم
والسبب عدم القصد في إنفاق ما بيده وسوء التدبير بينما هناك في المقابل من بقصدهم وحسن تدبيرهم لا يكاد ينفذ ما بيدهم حتى جاءهم غيره لا يسألون ولا يستلفون أما المسرف المبذر فهو دائما مديون ومتسول يعرف بحاله من ينبغي أن يعرف ومن لا ينبغي أن يعرف ويلومه الجميع وذلك ما حذرنا به ربنا عز وجل في قوله ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محصورا تانت جيب تانت نيلنا يالا تبارك وتعالى سنتنا كانت غبري غو سل غنو باركيل سيدني امول بن بور بو نورا جامو كودول يالا ويتي نا غورم بوكو اك ين سيدني محمد اب جامم لدي بيونتم يالا نكو يالا دولي ترانغا كي خيول دولي كوك موتيك باركي موكي ني نيم اك صحابه مبولي سين غيناو لولو يين سوبي جولي دي ليغا خامني موم موي القصد في الفقر والغنى té moy ak yamalé ak ak yaxanal ci waxtu ñak ak waxtu kom nek na di aw melo ci melo ñu tedd ñi jaami yalla yu bopam yi nga xamné mom ta gënalen ke té itim mandarga la ci mandal ga xel mu ñaw xel mu jup mu rafet té itim nek na luy tektalé ak duxalin ak jëfëndiku gu rafet ci li nga xamné mom nga yor ci sa loxo ak jëfëlé itim ci njangalem yalla mu mag mu kawmi mom mi nga xamné mom mo wax né wala taj'al yadaka maghlulatan ila unqik bul bank sab loxo ci nay ak kep ba melni dañu jël sab loxo yew ko ci sa dox waye itim wala tabsutha kullal basti bu ka talal itim ba mu tali ñaret ci joxe bu upp ak joxe li nga yor lepp fa taqmuda maluman mahsura neena ndax boko defé di nga mujj xey tok don ko ñu yedd don ko xamné do déssé dara mbokk julidi képp ko xamné bëgg nga mujj ci wuñu ku sutura ci la nga xamné mom nga nekk ci sa biir kër té kenn ku ci nekk dé war nga bëgg suturaat sa bop ci la nga xamné mom ngay dundé ci sa biir kër ndax li olof di wax naan li gor di dundé yalla bu ko say say xam kon kep ko xamné bëgg nga mucc ci suturu su xawéku ci li ngay dund ci sa biir kër ngalla jappal te jëfé njangalem yonent bu tedd bi ali sallallahu alayhi wasallam ci al qasd fil faqr wal ghina ci yamalé ak yaxanal mo xam nga yor lu tuti wala nga yor lu bari ndax barina ko xamné ci sagantem ak ñak jëfëndiko jëfëndiku bu jaar yoon lamu yor mu mujj sank la nekkon ci loxom yeb ba xey di lebatu fune wala talal loxom nit ñi di sakum dimbal té la ko sabab moy ñak yaxanal la nga xamné mo nekkon ci loxom ak ñak ko jëfëndiko jëfëndiku bu jaar yoon fekk na nak ci benen wet ga ka nga xamne mom ña nga xamne ñom ñu ngi yaxanal lañu yox ak dika jëfëndiku jëfëndiku ba gëna jaar yoon lañu yor bala jeex leneen ñom duñu ñaanatu duñu lebatu amma nak ki nga xamne mom moy ki ëppal ki nga xamne mom ni muy jëfëndiko lamu yor jaarul yoon moy ki passer passeré lamu yor koku mom foko fek mu nga gaddu ay bor foko fek ab lebatu kat la foko fek kuy ñaanatu la foko fek kit kuka wara xamal dina ko xamal kuka waru la xamal dina ko xamal te lolou moy lo xamne julit bu ci nek war nako moy tok ngir sa bop ak ngir sa njabot fo fek itim ki nga xamantebini day yaq passer passeré lamu yor day don kuñu yedd ko xamne kula wara yedd dina la yedd kula waru la yedd dina la yedd te nak lolu lu ñu yalla don beñal mom lañu don artu ci aya bi mo wax legi ci suratul isra te moy waxam ji mu ne wala tabsutha kullal basti fataqmuda maluman bul jël li nga yoré lepp sank ko bul jël li nga yoré lepp passer passerek
ndax boko defé la yalla wax mo lay dal fa taqunda maluman mahsuran di nga mujjé tok don ku ñu yedd kula wara yedd dina la yedd kula waru la yedd dina la même buñu la yeddul yow di nga yedd sa bop ndax di nga xamné lila dal ya ko yobbi sa bop ko defé nak kon la nga xamné mom moy safara sa la nga xamné moy solution ba moy al qasd fil faqr wal ghina yamale ya xanal jeufandiko la nga yor newna bar wala barina jeufandiko bu jaar yon jeufandiko bu rafet bo xamantene dina tax nga meuna mucce ci kula wara xamal dila xamal kula waru la xamal dila xamal kula wara yedd dila yedd kula waru la yedd dila yedd yalla nanu yalla dole xir ci jamu ka ak top ka ak ragal ko yalla nanu yalla dole muccel ci sheytan yalla nanu yalla dole jamal ci suñu rew mi yalla nanu yalla dole jamal julli di funu manane yalla nanu yalla wessare jam ci adina bi allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik والسلامة من كل اسم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من حزن الدنيا وعذاب الآخرة آمين يا رب العالمين وصل اللهم وسلم وبارك على الإمام المهدي وعلى آله وأصحابه أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة